seen site www.godakar.sn moo leen di may seen revue de presse. dal leen ak jàmm mbaa yéen a ngi am jàmm ñàkkum xaalis mi ci réew mi du moom kese bëri na ci ay ñàkk yoo xam ne ñoo ngi ko fi nemmeeku lu mel ni tulleeg màlle ci jamonoy émergence yéen a kaay bi di enquête xëy dikk ak ñun ci li nga xam ne moom moo jëm ci mbirum ñàkkum deret mu jàppade daal fii ci diwaanu Dakar alhamdulilah waaye nag ci diwaanu Thiès ci diwaanu Mbour ak ci diwaanu Saint-Louis li nga xam ne moom moo jëm ci mbirum ñàkkum deret gi ba léegi ñoo ngi ko fay nemmeeku ci jooju la jamono ki nga xam ne moom mooy docteur Youssou Gueye nekk responsable collecte ci centre national de transfusion sanguine di yëkkati ay kàddu nee na daal li nga xam ne moom mooy mbirum ñàkkum deret googu saa yi ñu jógee ci li nga xam ne moom mooy ci weeru koor gi ak li nga xam ne moom mooy ci jamonoy vacances yi li nga xam ne moom mooy deret moom dafay manqué ci réewum Sénégal leneen lu manqué ci réewum Sénégal moom moo nekk ci xët bu njëkk yéenekaay bi la cloche mi xëy dikk ak ñun ci li nga xam ne moom moo jëm ci mbirum ñàkkum ndox boobu nañu jàpp ne dina wéy ba fii ak ñaari fukki fan ci weeru juillet nañu jàpp daal li nga xam ne moom moo jëm ci jafe-jafe yi ñuy nemmee ko ci mbirum ndox moom nañu wéy di rang di uti ndox waaye nag li nga xam ne moom moo jëm ci jafe-jafe yi moom dinañ ko saafara ñaari fukki fan ci weeru juillet tey ji juróomi fan la ci weeru juillet yéenekaay bi l'Observateur xëy dikk ak ñun ci li nga xam ne moom moo jëm ci Khalifa Ababacar Sall mi mu méngale ki nga xam ne moom mooy Karim Wade yéenekaay bi jàpp ne daal ki nga xam ne moom mooy Khalifa Sall moom ak Karim Wade jamono ñu nekk mën nañ leen méngale ndax ki nga xam ne moom mooy Khalifa Ababacar Sall bu moytul dina daanu ci li nga xam ne moom moo jëm ci article 34 bu code pénal ak article L31 ak L32 du code électoral bi nga xam ne daal mën na ko tere bokk ci jongante wu njiitum réew mi yéenekaay bi di Tribune moom xëy dikk ak ñun ci li nga xam ne moom moo jëm ci mbirum Karim Wade ak ki nga xam ne moom mooy Khalifa Sall ak mbirum parrainage mu jàpp ne daal bëri na ci loo xam ne xel tee na ci ndax li nga xam ne moom moo jëm ci boobu le mbir am na ci lu bëri loo xam ne mën nañ ko cee jàngat Karim Wade moo ngi ci diwaanu Qatar Khalifa Sall moo ngi ci kaso ba ci jamono jooju ba léegi ñoo ngay jéebaane li nga xam ne moom moo jëm ci mbirum parrainage parewuma ak Karim Wade mu nekk ci xët bu njëkk yéenekaay bi di Dakar Times mi xëy dikk ak ñun ci li nga xam ne moom moo jëm ci ëllëgam yéenekaay bi jàpp ne daal ki nga xam ne moom mooy Karim Wade dafa am chance nekk doomu ki nga xam ne moom mooy Abdoulaye Wade kàngam ci li nga xam ne moom moo jëm ci mbirum politique yéenekaay bi di samp ab laaj mbir kii di Karim Wade mbaa jot naa jàng bu baax ci ki nga xam ne moom mooy baay ji di Abdoulaye Wade ndax ku ko xam na xam le li nga xam ne moom moo jëm ci mbirum politique moom taxawaay bu mucc ayib la ci nekk loolu tax na sax ba yéenekaay bi di samp ab laaj di naan ki nga xam ne moom mooy Karim Wade fan lay mujj ak ëllëgam ci langue politique bi beneen laaj bi ñu war a samp moom moo nekk ci xët bu njëkk yéenekaay bi di l'évidence mi xëy dikk ak ñun ci ki nga xam ne moom mooy ëllëg ki nga xam ne moom mooy imam Alioune Badara Ndao ak ñu ko jàppandoo yéenekaay bi jàpp ne daal ñi nga xam ne ñoom ñooy njabootam ak ñi nga xam ne ñoom ñoo koy jàppale ñoom nag dañoo génn ci ab conférence de presse di yëkkate ay kàddu di sàkku daal fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru juillet ñu bàyyi ki nga xam ne moom mooy imam Alioune Badara Ndao ndax amu ci lenn loo xam ne laale na ko ci mbirum terroriste yéenekaay bi di Vox Populi moom xëy dikk ak ñun ci li nga xam ne moom moo jëm ci juróom-ñeent ci ay organisation islamique yoo xam ne dañoo taxaw tem ngir rek jàppale ki nga xam ne moom mooy imam Alioune Badara Ndao ci yooyu la organisation bokk na ci li nga xam ne moom mooy organisation bii di Jamra organisation Moustarchidine yi ak li nga xam ne moom mooy coordination musulmane bu Rufisque ak coordination musulmane bu Kaolack nitu dëgg ñoom ne lu ñu bëgg kay mooy ñu bàyyi ki nga xam ne moom mooy imam Alioune Ndao ndax dañoo jàpp ne imam Alioune Ndao laalewul tey laalewul ëllëg ci li nga xam ne moom moo jëm ci mbirum terrorisme bi nga xam ne daal moom lañ koy toppee ki nga xam ne moom mooy doom ji di Moustapha Ndao di doomu imam Alioune Badara Ndao yëkkate ay kàddu nee na daal bu fekkente ne ki nga xam ne moom mooy papam di imam Ndao dafa nekkoon ab terroriste moom mi di doomam ak li nga xam ne moom mooy njabootam ñoom ñoo ko daan njëkk xeex Aliou Cissé nee na ñu bàyyi ko mu wéyee li nga xam ne moom mooy xeexam ak gayndewu équipe nationale bu Sénégal kaddu yaa ngi ci xët bu njëkk yéenekaay bi di l'Observateur nee na daal bëggagul dem la mu bëgg kay mooy wéyee li nga xam ne moom mooy liggéeyam ngir rek am li nga xam ne moom mooy trophée bi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy gayndewu Sénégal am leen jàmmi xol ak jàmmi yaram ma di leen ñaanal kendal ak jàmm. seen site www.godakar.sn moo leen doon may seen revue de presse.